jërë ngeen jëf ku takk màgget wala fi ne boo taxanewul ab sedd dana la rey Amadou Ba mi ñu def candidat bu Benno Bokk Yaakaar l'Observateur nee nañu ma nga ca waar wa tàmbalee bay ubbil yéenekaay bi Petit Palais di këru premier ministre bërki démb dafa soppeekoon doon quartier général bu waa Benno Bokk Yaakaar ay responsable yu mag yu nekk ci majorité bi ci ñoom ñu ràññee ci ay cadre yu bokk ci APR ak ay kilifa yu bokk ci cabinet politique bu président Macky Sall ñoo daje woon ci Petit Palais muy ci kër premier ministre doon fa def seenu réunion ngir namu seeni ngànnaay nas fa seeni pexe yu ñu mën a attaquer élection présidentielle yu 2024 ci réunion ba l'Observateur nee nañu fa la ñu jibalee xalaatu fexe ba dellu si ñi bëggoon a dem ak ñi nekk ci tànki dem muy Aly Ngouille Ndiaye di Youssou Ndour di Cheikh Tidiane Gadio di Serigne Gueye Diop maire bu Sandiara di Ndiol Bawol Ndonga Ndiaye di Mary Teuw Niane ak Mame Boye Diao moom Diao Kolda moomee sox l'Observateur nee nañu am nañuy xibaar yu leen xamal ne jot naa déggante ak Amadou Ba ci téléphone ngir ñu seet nu ñuy def ba gisee ngir toog waxtaan Tribune mel ne ku naan ñu ci xët mu njëkk ñoom la rek ñoomu nen la ñoom waa APR ñooy gérante ci seen biir candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba bi farandoom yi jàpp ne dafay gagner élection présidentielle 2024 yi ca premier tour ba journal Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne du yombe noone pronostic la bu bari lu ko mën a yàq bokk na ci légitimité politique am gi ñenn ñi di dingat ak bët bi ko ñu bari di xool ci réew mi muy fonctionnaire bu yor ba liw ci réew moo xam ne ñu bari ci gobar jaasi la ñu dëkke ku lakk mburu tuddub dëkk Abdoulaye Daouda Diallo mi ñu ne keroog ba muy wax na ba pare te tuddul benn yoon turu Amadou Ba ca waxam ja honorable député Abdou Mbow bokk ci ñuy jàppal tànk Abdoulaye Daouda Diallo journal Les Échos nee nañu andi na ci tontu lu wex xat Abdou Mbow nee na bi Abdoulaye Daouda Diallo taxawi jël engagement ne dina def kéemtalaay kàttanam ngir 2024 ñu am ca ndam loolee ba mu koy wax ay kaña taxul muy wax ay muus taxul muy wax victoire Amadou Ba moo ko taxoon di wax na it moom Abdou Mbow ne Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo danañu gise danañu waxtaan wax ji njiit réew mi Macky Sall wax ci assemblée générale des nations unies ba woon ca New York wax ji mi ngi xëy di riir ci yéenekaay yu bari réew mi quotidien bind nañ njiit réew mi Macky Sall jooyta na ca ndajam ñàkkom ndox gi am ci Afrique li quotidien nañu li mu bëgg moom président Macky Sall moo di at mu nekk ñu natt lu toll ci fukki junni milliards ak juróom-ñett di ko jàppale réewi Afrique yi ngir ñu tàggoo ak jafe-jafey ndox la si ne kay nañu ci discours démb mbéyit moom président de la république wax na ba tàgguwaale waa organisation des nations unies soleil national ne ko tàggatoo bu daw yaram terewul journal point actu gis na ne moom Macky Sall wéetoon na lool ca nganam ga ca New York waa kër Ousmane Sonko yi wan nañu ko fa biddiw bëccëg te gisul kenn ko taxawal kuro Macky ma ko doon jéem gaañ xaw tuuti ñu muraake ko fa Farba Ngom mi ñu dénk wàllu mobilisation ak wàllu propagande ca diaspora ba point actu nee nañu defuloon rolam ndax bokkuloon ci ñi àndoon ak président Macky Sall ca New York fot tàggalewul mbaam ak noppam faat nañu Pastef ci Sénégal waaye Pastef juddu na ca bitim réew journal L'Info moo ñu ko wax ba di ñu xamal ne lu toll ci fukki parti politique yu nekk ci Afrique ñoo booloo ànd taxawal Pastef Africa Jom Center njiitam di Alioune Tine mi ngi wax ci xët mu njëkk Vox Populi ne mbiri Ousmane Sonko ab bomb la bu ñu war a désamorcer gaz bi kalaate ci jëppal dexkale keroog ba yóbbu fa ay bakkan ak marché Mbàkke bi doon lakk yii mooy journal Tribune xëy ci xëtamu njëkk lakk ga woon ca marché bu Mbàkke yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne yóbbaale na lu mat juróom-ñetti cantine gaz bi explosif fii ci Ndakaaru yóbbu na ñetti bakkan L'Observateur ne ko ëpp na ko ñaari nit la ñu doon wax ne ñoo faatu woon ci gaz bi explosé woon ci génn kër gu nekk ca dexkale bilan ba yokku na démb ña ca faatu léegi ñoo ngi toll ci ñeenti nit juróomi nit yi bokk ci benn famille te ñu jàppoon leen ci coowal cocktail molotov ci génn kër gu nekk ca boori lycée Maurice Delafosse jour soit xëy na di ñu ci baaxee yeneeni xibaar ki ñu jàpp ne mooy cerveau ba ñu naan ko Ousmane Fall di coordonnateur bu Pastef ci Gueule Tapée Fass Colobane yéenekaay bi nee nañu alkaati yi ñoo ngi koy wër gu métti